xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD inna lillahi wa inna ilayhi rajiun la ñu dooree boobu lépp xibaar. Ndella Ndong moom mii di président de la fondation Jama di ab athlète bu Sénégal daan nay génn àdduna ginnaaw ay année de combat mené à visage découvert le cancer du sein moom mii day daan nay mujjee yóbbu Ndella Ndong. La maladie a eu raison de son corps mais elle ne viendra pas à bout de son héritage. Son rêve kon nag daal daan nañu wax ni son rêve reste debout, que plus aucune femme ne subisse en silence, que ce qui s'autopalpe se fasse dépister, souffre une sens de détection précoce. moom mi nekk koo xam ni soxna la woon de mère de famille waaye nekk sportif daan nay accomplir li nga xam ne moo di ak dundam ginnaaw bi nga xam daan nay basculé woon ci li nga xam ni moo di atum 2021 te ab drame boo xam ni daan nay retracé dans son film Jama destin de mère. À travers cette production daan nay tànn nag daal li nga xam moo di transparence waaye tamit bañ a tànn li nga xam ni moo di ak nëbbut. moom mii ginnaaw ba kon daan nay génn àdduna bi nga xamee ne feebar boobee daan na koy mujjee gañe moom mii nga xam ni mooy Ndella Ndong te feebar bii di cancer daal di koy daloon. ci loolu yi la ñuy jàll dem ci beneen xibaar boo xam ne moom moo ci topp kon ca mbaaw benn waay day la ñu doon àtte ca tribunal ngir lu jëm ci mbirum njaalo waaye tamit diffuser ay vidéo yoo xam ni vidéo intime la yu jabaru xaritam. Quartier bu Mbao daan nañ secoué par scandale d'adultère et de violation de la vie privée. La nommé Y Diallo daan nañ ko arrêté par la gendarmerie de la zone France industrielle ginnaaw fiitu vidéo intime mettant en scène l'épouse de son ami intime Bessané avec qui il entretenait une liaison déférée au tribunal de Pikine Guédiawaye. Prévenu ci woon nag daal ñu ngi koy toppee collecte et division des données personnelles, division d'images contraires aux bonnes mœurs et complicité d'adultère. Liaison bi nag daal ab liaison secret la bu éclaté woon ci li nga xam ne moo di le 18 juin jamono boo xamee ni jëkkër ci moom daan na yëg ay ébat yu soxnaam ci boppam di amal ak xaritam bii mi ngi ko yëgee nag ci WhatsApp ak réseaux sociaux yi pour sa défense. Rek Diallo ci boobu nag daal daan na affirmé avoir perdu son téléphone et avoir été victime d'un maître chanteur anonyme exigeant 1 million de francs CFA. N'ayant pas cédé, les vidéos auraient été envoyées directement à l'époux trompé, bien que le prévenu ait tenté d'étouffer l'affaire en versant 300 000 francs CFA aux frais de prégnant. Fuite massive bi nag daal di ay images yoo xam daan nañ ko visionné jusqu'à la fille de 15 ans du couple a poussé la mari à porter plainte. maanaam seetaan nañ ko ba seen doom ji am 15 ans sax daan na koy seetaan. loolu bokk na ci li tax ma jëkkër ji daal di porter plainte. L'épouse quant à elle fuit le pays tandis que Y Diallo reconnaît les enregistrements consentis mais nie toute intention de les divulguer. maanaam kon nangu na bépp enregistrement ñoom ñaar ñu ci d'accord woon waaye nag ci loolu yi muy dàq li nga xam ne dañ koy génn moom moo ko daal di divulguer. Voyage en Espagne avorté en détention le chanteur religieux As Dione ñu ngi koy topp kon ci beneen mbir. Le chanteur religieux El Hadji Dione, plus connu sous le nom de As Dione, actuellement en détention pour contre nature wala pour acte contre nature. moom mii de mi ngi confronté beneen mbir ak yoon. moom mii mu jiite agence de voyage bii ñuy wax Bay US fait désormais l'objet d'une procédure pour abus de confiance ginnaaw bi nga xam ne dafa encaissé woon ab acompte bu toll ci 500 000 francs CFA ca projet de voyage bu naroon am ca Espagne waaye mujjul aboutir. As Dione kon taxaw na àjjuma bi à la barre du tribunal de Pikine Guédiawaye. Toutefois son procès a été renvoyé au 22 courant. Selon les informations recueillies, l'enquête a été menée par la brigade de recherche de Keur Massar. La suite d'un soit transmis au procureur de Pikine Guédiawaye en date du 5 juin 2026. Affaire mi ngi remonté au mois de février 2026. Le plaignant Abdou Diak bijouterie moom mii dëkk ca Boune moom mii nag daal daan na jëloon contact avec As Dione par l'intermédiaire de son agent de voyage Bay Youss situé à la rue 19 angle 24 de la Médina. ab accord nag daan nañ koy conclure kon pour ngir mën a am visa mën a tukki ci fa nga xam ne moo di Espagne. mu waroon a fay toll ci 3 500 000 francs CFA pour démarrage des démarches. Plaignant bi daan nay versé woon lu toll ci 500 000 francs CFA contre décharge
As Dione s'était engagé à fournir le contrat de travail dans un délai de 4 mois ou à défaut à rembourser intégralement le compte. 4 mois plus tard, ne voyant aucune avancée dans le dossier, Abou Diak se rendait à l'agent afin d'obtenir des explications. Il a alors trouvé porte clos pour suivre ses recherches. Il a découvert que le promoteur de l'agence de voyage avait été arrêté et placé sous mandat de dépôt dans une autre affaire. Le bijoutier a finalement déposé une plainte au tribunal de grande instance de Pikine Guédiawaye ci loolu kon ci la yoon nag di toppaatee ki nga xam ni moo di As Dione. di ñaan ngeen abonné activer cloche notification bi ci aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.